salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal sëñ Aliou sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah siyaar. di nuyu képp koo xam ne yow yaa ngi seetaan ñi nga xam ñu ngi suivre émission yi ñi nga xam ne ñoo nekk Amérique ñi nekk Suisse ñi nekk Allemagne ñi nekk ba France ñoo ngi gis seen i commentaire ak seen i message di leen wax rek bu ñu fàttee bës cloche bi ngir abonné wu sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee mbirum rein. waaw wàllum rein nag daanaka keroog moom lañu tëjee. waaw waaye nag dafa doon loo xam ni sonal na askan yu baax ndeysaan dama ci amoon benn kilifa koo xam ne sëriñu daara la ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax day jékki saa lu mu bëgg bindalu rek mu ne nonko yi nañ ma ko bindal. ndax man mi bu mu mënee toog si daara ji ndeysaan ma koy nuyu ndeysaan Guèye Dior nuyu naa la bu baax waaye ndeysaan nee na doom yi bu ma mënee toog si daara ji bay jàngale ginnaaw yàlla sëñ Aliou wa tax moo tax ay jamono bu mu bëgg bind rek bañ sax di wax ni dama bëgg bind nangam wallaay nii ñuy wax ni bu ko woowoon ne ko 1000 waxtaan laa soxla balaa suba ñu indil ma ko xam nga dafa am mag ñoo xam ne looy jëflanteeg ñoom ndeysaan def sa kéem kàttan parce que après ngay xool waaw mu ñëw nag ñu tereete ko yàlla def si barke ndax ñun fajunu yàlla mooy faj yàlla def si barke te nee na ma dem na hôpital ñu négliger ko hôpital yi nañu xool loolu nee na mu toog fa sonn mais ne ba mu jugee nee na musut xalab nit waaye bés boobu xalab na docteur yi mu jug génn dem waaw soxna si nag moo fa ñëwoon yàlla dogal mu expliqué ma sax ne ma sëñ bi moo feebaroon ñuy waxtaan rek si la loolu dugg ma ne ko fexeel mu ñëw fi su ko defee incha allah danañ ko jàppale kan mu ñëw ma ne ko nangam de mooy àq ji waaye nag dama lay jox ba nga wér ba noppi sax bu la neexee mu ne ma waa baax na ma daal di ko ci tibbal jox ko laata moo dem sax mu jox ma la ca war waaw yàlla def si barke ba mu jëlee garab gi même pas 2 semaines affaire bi lees mu laaj docteur xool ko ne ko xeer bi dañ mooy xeeru rein moo gën a bon dégg nga léegi nag ñoom hôpital dafa am garab yu ñu la war a jox wala ñu opéré ko dégg nga bu ñu ko opéré nag mën nañ koo dindi loolu nag du solution dëgg la nit mën na dund ak benn bi waaye nit opération kuñ ko def nit ku manqué nga xaaju nit moo tax mag ñi daan ko dawloo ñu bañ dégg nga bu pexe nag amatul moom sax laay wax jabet bi nañu bàyyi ku jabet rek ñu dagg tànk bu pexe demee ba ñàkk am tànk bi yàqu na parce que jabet bi bu nit ki daggee dafa am yoo xam ne mooy tax graisse bi tegu mooy tax it wér bi am loolu nag bu amul mooy waral tànk bi yàqu waaw wala loxo bi yàqu wala baaraam bi yàqu léegi nag nit ki bu ko amee solution bi doonagul dagg waaw ñaata yoon laa ko wax ne xobu new bi képp koo xam ne am nga ko ba mu sonal la niñ lay baxal a xobu new nga koy naan mais dagg boobu dina ñàkk mais loolu dañ naan kii wakkaan na médecin jël testé ko xobu darkase bi lu ko ci gën a gaaw waaye mënu ma ko fee jàngal parce que dafa violent ku mënu natt garab tey jii nga jox ko mu dem xooj di naan day am problème ndax xobu darkase bi am na benn góor bañ ko ciy faj li yàlla dogal moo tax yàlla ay mbiram kenn xamul waaw li yàlla dogal jour bi nga xam ne moom la doomam war a sëy la daanu commencé crise ñu woo docteur ñu ne kii dafa manqué suukar ku amoon problème mu jabet bay manqué suukar xam nga ni kooku moom sant yàlla mënu weesu loolu mais dafa manqué suukar nekkuñ fa si kii jënd suukar rek xooyal rek mën naan si toog tuuti commencé ñaq ñu xam ni taw féex ngi ñëw dégg nga moo tax waaw noonu la demee dina ree waaye xam ni noonu la demee commencé ñaq waaw dégg nga moo tax yu bëree bari nañuy toog di jëfandikoo léeg-léeg xam-xamu mag ñi dégg nga man damaa dàq lépp loo xam ni mooy moo fi sës gaaw a libéré nit ndax patients yi bëri nañ du solution mag ñi nee nañ médecins yi bañ fi ñëwee ba si pharmacie ñëwee bu njëkk
xam ni boobu mag ñi ñu ngi fi nekkoon di dund ay téeméeri at ak juróom. téeméeri at ak ñaar fukk ngay gis mag di ko dund. doot di génn àdduna loolu dafa yéeme de. waaw léegi yow mag ñi ko fi daan dund ba fi hôpital yi ñëwee poste wu nekk fi kii pharmacie nekk fi 1 an mënuñoo jaay benn produit. waaw ba ñu demee nag wax tubaab bi ne yéen lu tax jaayoo la man dañ ma koo nettali. xaw ma am naam amut dañ ma koo nettali rek. waaw dégg nga waaye xam naa ni ki ma ko nettali te ragal na yàlla lool. waaw mu ne ba médecin yi demee laajte parce que góor laa njëkk a jëlee téere bi nga xam ne moo lay jàng garab yi ci arab jàngal la ko ci wolof. waaw garab yi benn par benn am na garab yoo xam ne sax nekk même fleur yi sax. fleur yi ni ñu koy waxee ci olof ak am na yoo xam ne nag amul ci olof ni ñu koy waxee ci arab moom lañ koy waxee ci olof rek ndax amul ci olof dégg nga même fleur yi téere boobu ci laa ko jàngee téere bi 800 pages la waaw dañ koo def ay xët waaw 1 ba 8 la page 1 kii bu nekk nangam la dégg nga ci moom laa ko jëlee woon waaye moo ma expliqué histoire boobu mu ne ma bay fi médecin yi ñëwee bu njëkk bëgg tubaab bañ fi ñëwee installé seen pharmacie dañ fay nekk mënuñoo jaay produit ñu laaj ci ñii lan moo tax ñi mënuñ feebar ñu ne ñii ñooy faj seen bopp te feebar da leen a yombul ndax la ñuy lekk tubaab dañoo ñëw gëstul ñun li ñuy lekk ba ñëwee nag fekk mag ñi di lekk ci dugub bi ba suur amul ay engrais yu kenn xamul déedéet léegi nag tubaab ba ñëwee léegi nag yombal nañu ko engrais dañ koy def ci mbay ñun sax dañ ko war a bàyyi ndax mbay moo xam ni donte dañ ciy def engrais sax lañ cay jaay taxu koo duun lool sooy jaay bitim réew da nga leen koy wanteer presque amul njariñ dégg nga te it dafa doon loo xam ni tey ji kenn ku ne tubaab bi sax léegi ñu ngi koy bàyyi di def mbayum bio mooy du am engrais ak yooyu dégg nga lépp dañ koy jël naturellement ndax tey dafay indi problème nit ñi problème yu kenn xamul rein ya mënutul tenir xol ba mënutul tenir res ba mënutul tenir loolu dafa gën moo tax lépp loo xam ne ma ngi jariñ doomu aadama bi ci biir wér-gu-yaramam ne ci góorgóorlu bu baax tey naan ndox mu bari problème mu rein ñi ko amee nañuy naan ndox mu bari te na ndox mi di sell waaw waaye ndoxu robinet boo xam ne danga koy naan muy saf ay pot sawel saa nañ waxante dëgg day yokk feebar rek saa yi da ko li ma la ndox mi danga koy laaj naan muy saf beneen guu ci yow waaw léegi nag xanaa ndox yëpp jógewul la dëgg waaw non gars yi xaw ma seen pompe yi moo am problème xaw ma waaye ndox mi léeg-léeg nga gis si ñoo xam ne ndox mi day xonk dégg nga ba nit moom daanaka mooy loolu yaa ngi koy naan waaye xam nga lii ngay naan amul setu waaw setu waaw dégg nga waaw xaw ma pompe yi mooy màgget xaw ma waaw léegi nag yooyu yëpp buy am nit ki day fekk mu góorgóorlu ci boppam bu baax a baax a baax ba yàlla mën koo suturaal di xool li ngay lekk di xool li ngay naan dégg nga yàlla dina suturaal wàllum reen nga mën caa mucc parce que ku ci amee problème rek sa àdduna tukki na waaw organe di doomi aadama yi xool bu yàqu problème la àdduna gu tukki la res bu yàqu cancer àdduna bu tukki hépatique nag ñi ma ciy laaj yëpp li ma leen waxoon faaw ñu ñëw kër ga ma garab yoo xam ni doo ko wasaare dégg nga waaw moo tax faaw ñu ñëw kër ga hépatite bi waaw dina am nag lu ma ci mës a mayewaat waaw waaye faaw ñu ñëw kër ga ndax liñ ma ci laaj ba ñu bëri dégg nga faaw ñu ñëw kër ga moom ñu tere ko tak mu bàyyi waaye ma ngi rey mu ngi rey moom ak cancer bi ñu jël di ko négliger ma ngi rey moo tax gars yi di wax naan corona ma ne leen yéen da ngeen a bëgg bëseg ay corona mii garaawut cancer bi li muy rey corona reyu ko te cancer baa ngi fees del moo tax feebar yi fii rey kenn xamul diabète rek li muy rey corona reyu waaw moo tax yu bëree bëri suukar bi li muy rey corona reyu sax xaajal bi suukar ñaata lañu wax 30 millions de morts chaque année waaw boobu nag diabète ak lépp nga ci boole suukar rek waaw 30 millions de morts corona daa def loolu tax daal yal na yàlla suturaal ñëpp te mucc ñëpp insha allah amiin garabu kii bi moom ku ci bëgg moom soo da ngay ñëw kër ga pour rein bi insha allah pour rein bi foog nga ñëw ba kër ga insha allah waaw insha allah rabbi waa kay mu nekk noonu ñun àndoon ak Serigne Aliou Niang si suñu émission waxtaan si écriture bi ñi amee nag problème mu insuffisance la naan nañuy daw di naan sunguf moo tax sunguf ren kenn du ko jox nit mu koy naan xob la ñuy faje xob waaw du benn bokkut sax dégg nga dafa am feebar yoo xam ne ren nag nga koy faj am feebar yoo xam ne xob a koy faj am feebar yoo xam ne faa nga ut xob bi
xam fa nga koy ute ak na nga koy ute. incha allah dégg nga ak waxtu wa ak bés ba. ak fa nga koy weer. incha allah wala. téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu si écriture bi di 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di ñaan nag bu leen fàttee bés cloche bi noonu pour abonné wu si suñu page.